comme nom de une fois que ngeen ñëw fii d'abord créer seen base de données ngeen créer fii seen benn base de données déjà ñu am na fi benn base de données users quoi mi ngi ni su leen neexee ngeen def fii ngeen bës créer base de données beneen ñu tuddee par exemple comme pour authentification quoi pour gérer peut-être affaire connexion yeeg genre yooyu gis nga soo leen xoolee am nañ suñ benn base de données fii léegi table fii suñ bëggee tamit suñ neex tamit ñu créer fi benn table après aussi jox ko nombre de colonnes ñaata colonnes lañ bëgg genre yooyu noonu léegi nag loolu soit ñu def ko fii manuellement si base de données bi soit ñu def ko si code bi quoi mais après aussi yéen xool leen gën a arrange parce que ngeen def ko si code bi je pense des fois mooy gën parce que bu fekkee si code bi ngeen ko def comme ay ligne de code pour créer base de données bi fii nii maanaam doo leen soxla comme doo leen soxla ngeen utiliser base de données bi directement parce que bu fekkee base de données bi da ngeen kaa mettre en ligne mu am ay information jàmbur et tout donc foofu doo leen mën a dugg si base de données bi pour di fa taper ay information wala ay commande genre yooyu noonu quoi donc loolu si code bi rek ngeen ko mën a defee parce que base de données bi doo leen fa am accès boo xamante ni da ngeen fa mën a dugg di fa dugal ay information si biir fii comme fii nii gis ngeen fi ñu def SQL su leen neexee tamit ñu créer base de données ak tamit langage SQL comme fii nii mën nañ ni create gis ngeen ñu daan ni create database if not exist maanaam dañuy créer benn base de données bu fekk existe amagu fi pour éviter problème erreur yeeg genre yooyu noonu ñu daan ne ko par exemple token par exemple quoi token gis ngeen maanaam dañuy créer benn base de données bu fekkee base de données bi amagu fi token base de données amagu fi ñu créer base de données token léegi suñu wàccee si suuf suñu ba si exécuté gis ngeen ins bii nii nee nañ MySQL a retourné un résultat valide voilà quoi gis ngeen soo leen xool si côté bi fii am na base de données token mi ngi ins bii nii am nañ suñ benn base de données token léegi suñu neexee tamit ñu créer benn table simple donc suñu bëggee créer table simple day ñëw fi ñu daan ne create toujours comme niñ créer base de données dañ naan create table not exist après fii ñu wax par exemple table bi na lañ koy tuddee par exemple table ñu daan ne par exemple users après ñu daal def fii entre parenthèse fii dañuy préciser yan information maanaam table bi yan colonne lay am ñu ne par exemple mën na am benn colonne identifiant après ñu jox information ñu ne ko identifiant yi ban type la ñu daan ne ko int mooy maanaam ay nombre la war a ne identifiant 1 2 3 4 5 après ñu daan ne ko auto increment mii ni virgule voilà auto increment mooy que ni par exemple duñ soxla ñun di dugal identifiant mais day yokk boppam automatiquement identifiant bi su amee 1 après day nekk 2 3 4 loolu lay signifier quoi ma auto increment bi après fii ñu daan ne ko première kii mooy pour éviter répétition yi mooy par exemple premier identifiant bi boobu mooy jël première valeur 1 du ko benn du mën a jëlaat 1 lii loolu la spécifié du ko bi suñ table users am na benn colonne id bi contenu identifiant nit ñi par exemple wala identifiant compte yi après fii su leen neexee ngeen def par exemple username mooy comme par exemple nit ñi seen tur quoi ngeen daan ne varchar par exemple 255 caractères par exemple ñu daal nag par exemple nit ki moom turam maanaam nombre de caractères yi 255 lay nekk yéen a ngi gis après fii ñu daan ne virgule toujours léegi supposons ñu ne ko adresse mail par exemple email xam nga email day gudd donc fii au lieu ñu naan varchar mën nañ ko ni texte gis ngeen donc fii ni adresse mail bi texte lay nekk après aussi ñu créer lañ naan benn comme pour date bi quoi create at voilà ñu naan ne ko time stamp voilà default current timestamp mi ngi lii nii moom mooy permettre comme par exemple nit ki suñ dugalee benn information lii nii moom mooy dugal date bi ban date exactement lañ créé la fi nit ki dugg ban date la nit ki créé compte am quoi après default current timestamp mooy day récupérer date bi jot comme par exemple bu fekkee dañoo nekk 20 juin à 18 heures mu jël date boobu noonu quoi à chaque fois léegi gis nga suñu exécuté si suuf fii suñ xoolee gis ngeen suñ ñëwaatee fii cette fois su ñëwee token gis ngeen tokens fii nii am na fi ñu defal users côté bi gis ngeen users mi ngi nii soo leen xoolee bon dañuy ñëw token d'abord voilà gis ngeen fii nii am na benn colonne bi fi nekk mi ngi nii colonne users ligne 0 mooy amagul dara quoi suñ duggee si biir
ñu xool gis ngeen am na colonne identifiant username email ak created at lii nii mooy wane mooy ku wane colonne yi ñu jot a créé